jéglu bu baax ci wax ni ñu ngi ci fekk si suñu xarit suñu soppe Tiwaawan soppay xadra bi sëriñ bi Oustaz Imam koo xam ni suñ ne xadra Maliki yi rek amatul jot ànd ceeg suñu mbokk yu baax yoo xam ne ñoo ko fi buggee tey macha allah ma àndoon ak sumay imam mu demee ni Mouhamed Dramé mu nekk imam ci Gandiaye ak Ibrahima Ba mu nekk kilifa yi foofu ak Serigne Bachir nga xam ne ci côté français bi la jànge waaye mu bëri loolu diplôme waaye gëm loolu diine fu ñuy dem ñoo fay àndandoo ñu leen di tatagal di wax ni thème bi nga xamee ni moom lañ joxe mooy bi hadi muhammadin nu wajjihul ijyaa ci njubag yonent bi la ñuy diri bépp génération bu ma sa jàll jële ko ci lëndëm dugal ko ci leer jële ko ci réer dugal ko ci njub ma ne kàddu boobu suñ ko déggee njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la kilifa yi jël def ko temu gàmmu ren mu jóge ca xadra Maliki yi jóge ca xalifa ba muy tem boo xam ni ñëw na ci waxtoom ndax thème bi dafay laal génération yépp waaye ñun dañuy gën a taxaw tey ci génération bu bees bi nga xam ne ñoom lañu tuddee les jeunes jox leen ci seen wàll ndax les jeunes dañuy dund tey gëlëmu jaaxle di leen teg jaaxle boobu mooy ay tar-tar ak i tiis ak i jafe-jafe yu nekk seen kanam sonnal leen su ko defee façon bi nga xamee ni moom lañ sonne moo di ñenn ñi ñu ngay gëstu liggéey amuñ ko mu nekk jafe-jafe ñenn ñi ña nga bëgg a takk soxna amuñ kattanam mu nekk jafe-jafe ñenn ñi takk nañ soxna waaye dañoo dem bay rëccu li doon takke ndax seen poste bu oyof ak seen charge yu diis mu nekk jafe-jafe ñu gis ni façon phénomène bii ñu wax moo dofloo xale yi ba tax gisatuñ lu dul nañ teg seen ndigg rek génn réew mi moo xam dañuy egg dund wala dañuy egg dee moo xam pare nañ pour delsi wala pare wuñ pour delsi waaye solution bi ñu gis mooy rek nañ reñaan génn parce que fii daal amatul yaakaar nañ génn fii nag la ñuy gisee valeur thème bi nga xam ne ni moom la ñu suñu kilifa Tiwaawan yi jox moo di nañ delloo si xale yi nag delloo si leen ci njubóog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan leen ni leen yëf yi nekkul fin du monde suñu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñuy wax njubam dañuy wax duñ commencé dafa ñëw amul ku ko jàngul benn langue ci àddina amul benn xam-xam boo xam ne jiitu na ci boppam mënul liir mënul bind yàlla subhanahu wa taala gis ko muy ku tumaranke ci waxi papam dundul yaayam dundul yàlla subhanahu wa taala bu ko teg ci yoonu njub mu jàngalal ko boppam yebal malaaka mi ni ko nag kaay nga jëlal sama alquran ji nga sottali ma ko ci dënnam macha allah loolu la yàlla subhanahu wa taala di junj ba mu demee ba mu taxaw ba nekk ba ñëpp jublu ko mu ne ko kaay ma fàttali la nag wajadaka dallan fa hada fekkoon naa la nga nekk koo xam ni luñ ko xoon xamoo ca dara waaye ma fexe ba teg ci njub ña jàng ñëpp nga raw leen
mu ni kooku xéewal la. nan la ko yàlla jàngale? yàlla subhanahu wa taala nee na maa ngi ko jàngale ci yoonu wax yi mooy moo wax malaaka mi mu dem mu wax mu dégg, wala mu ëf ko mu yëg, wala mu aw ko ci gént. waaye daal ci yoonu wax yu laa ko jàngale, fexe ba alquran yépp ma sotti ko ci dënnu Muhammad, ci koo xam ni jàngul woon xamul woon. yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy nettali ci suuratu Shura ci juróom fukkeelu aaya ba ak ñaar, mu ne wa kazalika awhaynaa ilayka ruuhan. yàlla subhanahu wa taala ni ko déglul nii nga xam ne noonu lay nettalee mooy nii laa la wax yoo ruux, mu jublu fii ruux alquranul karim. mu ne ko jël naa alquranul karim maa ngi ko tudde tey ruux, moom laa joxe ndigal, moom la ñu sotti sa dënd ba mu fees del, te alquran dënd bu mu nekk réer jéeg génn na ci yow, jaaxle génn na ci yow. moo tax kon ñu jëkk xam ni ak ruux tur la ci turu alquran yi. wa awhaynaa wa kazaalika awhaynaa ilayka ruuhan min amrinaa. yàlla subhanahu wa taala bëgg a wan nit ñi ci ginnaawam ni leen donc yàlla Muhammad mi ci zéro la commencé woon, waaye tey ma nga ca njobbaxtan la. yàlla ak alquran ji ma ko jox moom la topp. mu ne maa kunta tadri mal kitaab wala iman. mosoo xam mbind, mosoo xam affaire gëm yàlla ak yooyu, waaye tey ji yaa ci met pour ñëpp. alquran bi bi mu ñëwee ubbi na sa dënn, roof na ci yow ngëm, tey ji yaay dalu ñëpp. yàlla subhanahu wa taala emu ca, mu ne ko nag li nga xam ne moom laa di sotti muy ruux boobu, en même temps moom laa def muy leer. yàlla subhanahu wa taala wane ni alquran leer la boo xam ni daf ko ñiitee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dënnam, te it may na chance képp koo xam ni alquran egsi na ci moom mu niitalal la sa dënn ba nga jóg gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógoon. macha allah loolu yàlla subhanahu wa taala moom lay wax naan walakin ja'alnaahu nuuran, def naa alquran ji muy leer, yahdi bihi man nashaa, ci lay dëgg nag di niital ku ma neex min ibaadinaa sama jaam yi, ba mu am chance fa Muhammad tegoon tànkam mu teg fa tànkam na mu jubbe woon mu jubbe ko. kon mën nañu wax ne njubbu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy alquranul karim. kon képp koo xam ne bu gën a teg ci njubbu Muhammad faw mu dellu ci alquranul karim, jàngi ko, firilu ko, topp ko, jëfe ko. alquran ci nag ba tey amul ci ñu tudde ko rek ruux wala ñu tudde ko rek nuur, waaye yàlla nee na dañ koy tuddee ak zikr. zikr mooy fàttaliku bu àndul ak fàtte, fàttaliku yàlla ak xam yàlla subhanahu wa taala. kooku ba tey alquran la. yàlla subhanahu wa taala tudde na alquran ruux, tudde na alquran leer, waaye tudde na ko ak zikr. ñu gis ni soo demee ci suuratu Taaha soo demee ci téeméeri lu aaya ak ñaar fukk ak ñeent, yàlla subhanahu wa taala emul rek ci ñaan doomu aadama yi pour ñu uti si seen njub ak seen leer ci alquran bi mu tuddee ak dikk, waaye daf leen menacé, daf leen menacé ni képp koo xam ne sàggan na ci ba nangoo koo xam wala nangoo koo liir wala nangoo ci dégg wala nangoo alquran nekk sa idole, nee na yow yaa perte fii ci àddina, te su àllaaxira pertaange boo ko nga fay fekk. loolu la yàlla subhanahu wa taala di wax ci suuf Taaha mu ne wa man a'rada an dikri fa inna lahu ma'iishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyaamati a'maa. qaala rabbi lima hashartanii a'maa wa qad kuntu bashiiran qaala kazaalika atatka aayaatunaa fanasiitahaa wa kazaalika al-yawma tunsaa. yàlla subhanahu wa taala ni man a'rada an dikri, képp koo xam ni kàddu gi ma tuddee ak dikr nga xam ni riche na ba
lamp ñaar benn bi di alquran benn bi di sikar nga xam ne tijaan yi bañ nañ ko ba def ko seeni awra yàlla subhanahu wa taala ni ko négligé fa inna lahu maishatan danka maa ngi gis ne nar na dund gu naqari fii ci àddina parce que lu bëri ay milliards xelam du dal te lu bëri lu mën a faju du tex di ko feebar wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama te ñi ñu tuddee silmaxa ci àddina duñu silmaxa waaye silmaxa dëgg ma nga ci àllaaxira ndax nit ba xër ñett ñu la fërtee nga naan lu xew ñun la yow da nga bàyyi woon alxuraan nangu ma ko woon fool moo tax ñu fatt say bët tey mu ne man lan ma laa defoon parce que bu mu mujjee faat maa ngi doon gis ñu ne ko waaw da nga nangu woon xool alxuraan moo tax da nga doon fàtte lu alxuraan nangoo ci orienté wu réer moo tax tey yàlla subhanahu wa taala fàttelu la tey ji moom doo gis doo dégg tey moom torox rek yàlla na ci yàlla musal kon aaya boobu dafay oote dinañ jàngi alxuraan nañ ko appliqué nañ ko déglu alxuraan kese mooy yoon wi nga xam ne moo gën a gaaw pour orienter doomu aadama ba mu jege yonent bi nekk xeetam moo gën a gaaw ci bégal jullit fii ci àddina bégal ko ci àllaaxira yàlla subhanahu wa taala nee na utukaay yu njub bëri na de waaye maa ngi leen di xamal ne alquran moo ci raw inna haza alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminin alladina yamaluuna salihat anna lahum ajran kabira yàlla subhanahu wa taala nee na alquran ji dafay jubal képp mooy jubal jub koo xam ne amatul dënk tey itam koo xam ne fexe na ba jox boppam alquran di ko déglu di ko jàng yàlla subhanahu wa taala nee na jullit ñooñu di ko def nañ xam ne ci mbégte la ñuy dund ci mbégte la ñuy dee ci mbégte la ñuy dugge àjjana mu ne kon ndax ñooñu ñooy ñi nga xam ni kenn mënu leen fee taxaw def lu baax te lu baax loolu moom lañ leen a fay moo leen a recevé fii ci àddina ak ci àllaaxira kon daal mën nañu wax ni fa huda muhammad huwa sabil lil xuruj min at-takahunat ila al-haq wa min al-faqr ila al-ghina wa min al-khawf ila al-amn kon mën nañu wax ni njub Muhammad soo koy laaj neen daal mooy yoon wi nga xamee ni mooy génne doomu aadama ci ay làmbaat teg la ci dëkk moo lay génne ci ñàkk teg la ci koom moo lay génne ci ragal teg la ci politique te li ma wax ni mi ngi feeñ ci alquranul karim ci suuratu Talaaq soo demee ci ñetteelu aaya ba yàlla subhanahu wa taala mi ngi naan wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh inna allaha baalighun amrah qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadra kon ñu ngi fi di ba insha allah